asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp ngir lool rek mooy sunu yéene muy ñëpp jariñu ci tey nag ñu dikk ak yéen ci benn sujet boo xam ne yàgg na ci jamono waaye tey jii nag dafa gën a lëmbe jamono muy sunu jamono tey dafa gën a yaatu te gën a doy waar lan moo tax mu gën a doy waar muy jamono ji ñu nekk tey tasaare ak mbon gën naa yomb te def lu bon it gën naa yomb ndax nit ki day toog fi bërëb toog fu ko neex di wax lu ko neex su paree publier dugal ci internet bi ay nit ñu bari ñu kenn xamul seenub lim nu mu toll di ca jot te ñooña di ca jot kenn xamul yenn xeetu nit ñoo ca nekk ak seeni niveau fan la tolloo est-ce que xam nañ dara ci mbir mi est-ce que am nañ gaaw nañoo gëm wala gaaw ñoo gëm est-ce que li ñuy gëm dañ koy vérifier soog a gëm waaw wala déet xamuñu ba tax ne li ñuy yàq bari lool te li ci gën a doy waar mooy seen yàq googu ak seen njumte yooyu seen jëf yu ñaaw yooyu dara du leen ci fekk bu dee ci mbirum diine loolu tax jullit bu nekk am ci part de responsabilité ku ci war a wax nga wax ci ku ci mën a wax nga wax ci ku ci mën a def nga def ci tax na war na kenn ku ci nekk koo gis ci ñuy yàq diine bala ngaa jàll ci ab image am wala vidéo wala son nga signalé ko ngir vidéo yooyu wala pass yooyu wala mbir yooyu bañ a jëm ci kanam war na itam képp koo xam ne dafay def juhdu dafay def effort ngir jàmmaarloo ak ñooñu ngir leeral dëgg nga fexe ba mbiram yooyu jàll ba nit ñi mën cee jariñu mën cee jot loolu rek tax ñu leen di dagaan ak a ñaan vidéo yi wala boog vidéo bi ngeen partagé ko yaatal ko aimé ko ngir mu mën a am doole ba ñëpp mën cee jot ndax gis nañ kenn ci ñooñu ñuy waaj a wax mooy ñi ñuy wooy alxuraaniyuun ñoom nee nañ ay coraniste lañ ça veut dire que nee nañ ci alxuraan la ñuy sukkandiku moo leen di digal ñuy def moo leen di tere ñuy bàyyi lu dul alxuraan mënu leen a digal lu dul alxuraan mënu leen a tere ñooñu day kenn ci ñoom gis nañ ko muy Moodu Kàkkatar damay bañ a juum ci aw santam moom day nee na ci alxuraan lay sukkandiku waaye alxuraan moom muy sukkandiku day dafa wàccoo ak moom ndax alxuraan moo ne ko na nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akum jàngaleem li ci gën a doy waar mooy dañuy wax ay mbir yoo xam ne xamuñu ko ndax kii ñu leen di wax day bu doon koo xam ne ci diine lañu ko xamee muy gëstu ci diine suba mën nañoo jàpp ne day nit ku baax la xëy na dafa juum nit ku baax la xëy na bëgg xam-xam ak ñàkk am xam-xam a tax mu juum nit ku baax la xëy na nangam ak nangam waaye xamoo dara ci diine te nangoo ku la ca jiite ñu mel ne nga ne dangay def médecine xamoo ca dara ba noppi nangoo ku la ko jàngal mënul nekk mbir loo xamut faaw am ku ko xam nga sukkandiku ci xam-xamam boobu man koo xam alxuraan nag ku ko xamul dangay dem ci ki ko xam mu xamal la ko te ñun xamuñu alxuraan ki ko xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom moo ñu xamal li alxuraan di wax kon mënuñoo jàkk jëfandikoo am njàngaleem nit ki mënul ne dafa gëm alxuraan te gëmul sunna te gëm alxuraanam googu di dëgg ci moom mënul nekk moo tax vidéo yu mel nii nañ koy partager ngir mu yaatu ndax gis nañ ne seeni live ñoom ñooñu day ñu koy suivre bari na lool dafa xeetu doomu aadama yu nekk ca am na yoo xam ne yàq diine rek leen tax a jóg buñ gisee lu mel noonu dañ koy jàllale am ñoo xam ne seen bopp yi dara nekku ci te bëgg nañ lu baax buñ gisee lu mel noonu dañuy jàpp ne lu yanu maanaa la dañuy jàpp ne lu xel nangu la alors que xel nanguwu ko xel mu sell nanguwu ko buñ nee xel mu sell nag mooy xel moo xam ne saytaane amu ca yoon mucc na ci pexem saytaane te yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne seeni xel saytaane mucc na ca te it mucc nañ ci pexem saytaane yàlla nañu yàlla boole gindi jubal ñu fi jaahi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi sunu vidéo tey bi dañ koy def ci radd ala al quraaniyin réfutation des coranistes danañ ko def nag PDF képp koo xam ne yittewoo na ko danañ ko def ci suufu description bi ci vidéo yi ñu dugal surtout bu dee ci YouTube bi ci lay gën a yombee incha allah ngeen mën koo télécharger mën koo lire ndax def nañ ko arabe ak français ci biir vidéo bi danañ jéem léeg-léeg ñu tudd français bi léeg-léeg ñu tudd arabe bi ngir problème la boo xam ne
am na ñoo xam ne jàng nañu arab am ci problème mooy ne ñoom alxuraan ak la ñu jëfandikoo li ñu xamle foofu nag mooy jàng arab taxul a dégg alxuraan jàng arab taxul a xam diine jàng arab taxul a xam li yàlla wax ak li yonent bi wax arab aw làkk la ni français nekkee làkk ni anglais nekkee làkk diine nag mbir la moo xam ne mbirum yàlla sunu borom subhanahu wa taala la moom moo ko wàccee ci ñun wax ñu ne lii mooy diine ji lii mooy liñ ci war lii mooy liñ war a moytu lépp mu doon ay textes yoo xam ne yu mu bind la yu mu wax la yenn yi mu wax ko direct ci alxuraan yenn yi mu wax ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi jàngale ko xamle ko doonut loo xam ne lu ñuy tàndatu la wala lu ñuy làmbatu lu ñuy jàng la mu wér xam ne lii la ñooñ ñuy woy alxuraan nag dañuy woote woo li tax mooy nit ki bu dee dafa gëm alxuraan tamit dëgg ci moom dafay gëm sunna maadaama ñoom nee nañ dañoo gëm alxuraan te gëmuñ sunna kon ñooñu li ñuy wax du dëgg ci ñoom mais lu ñuy woote woo la lu ñuy mbubboo la dañuy saxal alxuraan di weddi sunna te sunna bokk ci ñaareelu wala boog mu doon masdar maanaam ñaareelu masdar ñaareelu source ci shariatul islam ñaareelu source ci yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir mën a àttewo ci sunu diine ngir mën a tegtaloo ci sunu diine ginnaaw alxuraanu karim sunna moo ci tege nga ne ko fi ñukk ne doo ko jëfandikoo ne alxuraan ngay jëfandikoo loolu mënul nekk mbokk yi moo tax ku mel noonu question biñ lay njëkk a laaj ak ku ko mën a gis laaj ko question bi mooy naka ngeen di jullee waaye tamit ñaata rakka ngeen di julli naka ngeen di jàppoo naka ngeen di sujjoote bi ngeen di julli waaye tamit waxtu yi ngeen di julli yan heure ngeen koy julli heure yooyu noonu fu ngeen ko jëlee lii lépp fan ngeen ko jëlee laaj leen question yi duñ la ci tontu mukk tontu bu jaar yoon danañ la wax nag ay naxasaxal nag loo xam ne tegiwul ci diine amul benn ndëgër laay amul benn laytaay amul benn source bu fiable bu authentique boñ la mën a tegal sa loxo ndax ñaar moo ci nekk soo ko tontoo tontu bu jub dangay daanu te boo ko tontuwut tontu bu jub dangay daanu lan moo tax soo waxee ni ngay jullee mu normal ni ngay jàppee mu normal nombre rakka yi ngay julli mu normal loolu dafay tegtale ne jëfandikoo nga sunna bu dee ci alxuraan nag dañ laa cee laaj benn maanaam ci mbir yooyu nga tontu ci benn jëlee ko ci alxuraan ba tey dangay am toor li tax mooy dangaa fekk ci alxuraan la la neex nga jàpp ko la la neexul nga weddi ko te loolu amul ci alxuraan maa si gëm la boo ko weddee nag ba liggéey ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu fekkente ne si mënoo cee tontu mooy wane ne yittewoo nga sunna ngir mu leeral la mbir moomu ba nga mën caa tontu kon ñaari anam yépp da ngay gis ni mënoo ci am dëgg ci loolu mbokk yi dañuy indi ay aaya yoo xam ne dañ koy jëlee ci alxuraanul karim mu mel ne ñoom alxuraan ji ñu ne moom lañu topp alxuraan jooju dafa wàccoo ak ñoom ndax tontu na leen nee na leen man yuti'i rasula faqad ataa Allah képp koo xam ne topp na yonent bi topp na yàlla mooy celui qui obéit au messager obéit à Dieu mu waxaat feneen ne wa ati'u Allah wa ati'u rasul obéissez à Dieu et obéissez au messager mooy topp leen yàlla waaye tamit topp leen yonentem bi topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu nag leeral nañ ci waaw atfi geeg nu mu demee ngir ñi nga xam ne am nañu maîtrise ci làkku arab waaye li am solo rek mooy ñu xam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo digle niñ koy toppee ñu toppee ko yonent bi maanaam yonent bi dañ ko war a topp ci ay jàngaleem dañ ko war a topp ci ay digleem dañ ko war a bàyyi topp ci ay tereem maanaam lépp lu mu tere ñu bàyyi ko ñaareelu dalil biñ leen di indil mooy yàlla moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana mu ne leen vous avez dans le messager de Dieu un excellent modèle am ngeen yonent yàlla boo xam ne day guide la ci yéen murshid la ci yéen
roykaay la ci yéen waaye maître la ci yéen uswa la ci yéen waaye tamit nekkul rek git wala boog benn njiit boo xam ne bu yamamaay la déedéet mooy excellent modèle ki nga xam ne mooy top modèle ki nga xam ne moo jiitu moo raw mooy jël raw gàddu gi mooy ki nga xam moom rek lañ war a topp te uswa nag mooy modèle boobu mooy ki nga xam ne moom nga war a roy te roy gi mi ngi aju ci lim doon wax wala lim doon jëf wala am jàngaleem te loolu mënul nekk ci lu dul nga xam la mu wax ak la mu def mën a xam la mu jàngale te loolu mënoo koo xam ci lu dul nga xam sunna topp sunna yàlla mooy wax ba tey mu ne wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim nous t'avons révélé le rappel pour que tu expliques aux hommes ce qui leur a été révélé yàlla mu wax ne ñun ñoo wàccee ci yow alquran yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir nga leeral ko xeet yi ngir nga leeral ko nit ñi ngir nga leeral nit ñi li nga xam ne moom lañ wàccee ci yow muy alquranul karim kon képp koo xam ne wax na ne dafay doyloo alquran rek kon dafay wuteeg alquran ndax alquran moo ne dañoo wàccee alquran ci yonent bi ngir yonent bi leeral ko maadaama am na luñ cay leeral yonent bi ko mën a leeral te boo jàppul toppoo gëstuwoo jàngoo li yonent bi jàngale munoo xam li yonent bi leeral ci alquran te boo xamul li yonent bi leeral ci alquran munoo topp alquran kon topp alquran mooy topp yonent bi nekkul ne nag topp alquran dafa warut wala déedéet dafa war waaye topp alquran daa bokk ci topp alquran topp yonent bi nit ki mënul topp alquran te toppul yonent bi mënul nekk ñeenteelu dalil biñ leen di indil mooy chartul iman al xaqiqi mooy falaa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xaraja mimma gadayta wa yusallimu taslima nit ki ak ngëmam mënul mat lu dul mu jëfandikoo mu àttewoo ci li yonent bi àttewoo maanaam mu jël yonent bi mu doon sujet ki nga xam ne mooy juge te loolu mënul nekk ginnaaw bi yonent bi faatoo ndax jamono bi yonent bi dund lépp lu am da ngay dem ci moom mu wax la àtte bi nii la waaye bu faatoo mënul am lu dul ñu topp am jàngaleem muy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey yàlla mooy wax ne falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim yàlla dafay dànkaafu dafay moytandikuloo dafay bàyyiloo xel ki nga xam ne dafay wuuteeg li yonent bi jàngale maanaam dafa fekk li yonent bi jàngale mu ne duma ko jëfe kooku yàlla mi ngi koy wattandikuloo ngir ne kat loolu mu nekk bu ca jógut fitna mën na ko dal te fitna lu mata moytu la waaye lu mata muslu la yàlla ba tey mi ngi koy dànkaafuloo ne ko fitna mën na koo dal waaye tamit musiba mën na koo dal mooy mbugal mu tara aw yusibahum azabun alim yàlla nañ ci yàlla musal falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi googu mooy lan mooy li nga xam ne moom la yonent bi jàngale mu njàngale yonent moo xam ci wax wala ci jëf te loolu mooy sunna annabi mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li nga xam ne moom la yonent bi daan def moom la yonent bi daan wax moom la yonent bi daan jàngale donc yàlla dafay wax ne que ceux qui s'opposent à son commandement prennent garde d'être atteints d'une épreuve ou de châtiment douloureux kon ñàkk a topp ci li yonent bi jàngale musiba damoo xam ne yàlla nañ ci yàlla musal bu dee ci côté julli jàpp ziwaaj muy wàllum mariage ak demee noonu yàlla da cee wax ay atte da cee wax ay mbir yoo xam ne détaillé wu ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko détaillé ci sunna alquran daf ñoo digal ñuy julli waaye waxuñu faram fàcceeluñu détailleluñu naka la ñuy jullee le Coran ordonne la prière sans en détailler la forme waxuñu forme bi naka lay amee shakl bi waxuñu ko waaye wax na ci alquran ne aqimu salaat wax na ko ci ay mawaadi kathir yu bari lakinnahu lam yuhaddid mooy waxuñu exact kam rakaatan li kulli salaat waxuñu ñaata rakka la julli ku nekk war a amee waxuñu it naka lañ koy toftalee tartibu arkaan ya waxuñu it naka la ñuy defee tashahud yi
yooyu yëpp waxuñu ko. Kan moo ñu ko wax? Yonent bi. Fan la ko waxee? ci sunna lañ ko mën a xamee. Le Coran dit accomplissez la prière. Le Coran dit accomplissez la prière en de nombreux endroits, mais ne précise pas combien de rakas, dans quel ordre effectuer les prières, comment réciter le tashahhud. Tous ces détails viennent de la sunna. Le prophète a dit, priez comme vous m'avez vu prier. mooy sallu kamaa ra'aytumuunii usalli. ñëw na ci Sahihul Bukhari. Yonent bi dafa wax ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. te yàlla moo ne wa maa yantiqu anil hawa mooy yonent bi day du wax ci bakkanam, du wax rek ngir topp bakkanam, déedéet. in huwa illa wahyun yuha. lépp lu mu wax maa ko wax, lépp lu mu wax samay wax. maadaama yonent bi du wax ci bakkanam, du wax ngir topp bakkanam, lépp lu mu wax yàllaa ko wax la. te yonent bi moo ne sallu kamaa ra'aytumuunii usalli. kon naka ngay jullee te doo def ni ko yonent bi daan defee? mënul nekk. alquranul karim bu dee ci jàpp daf koo tudd mujmalan, maanaam daf koo tudd de manière de façon sommaire, en somme, mais détaillé wu ko, ndax dafay wax ne faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq, mais waxut exact ndax tartib bi waajib la, ndax niya charte la ci, ak tamit naka la ñuy defee masul ras, ak yan mooy firi njàpp, mooy yan mooy yàq njàpp, maana waaqidul wudu. yëpp fan lañ ko xamee ci sunna. bu dee ci côté mariage, muy ni muy amee, muy le Coran prescrit le mariage sans détailler les conditions. alquran awjaba nikah wala mi fasil shurutahu. dafa waral ñuy sëy waaye waxuñu naka lañ koy defee, maanaam daganal na ñuy sëy waaye nag anam yi, façon yi ca war, yooyu yëpp ci sunna lañ ko détaillé. yàlla nag wax na ci alquran ne wa ankihul ayaama minkum, waaye tuddul suróot yi nga xam ne maanaam lu ci mel ne istraatul wali mooy kilifa ji, wala adadu shuhud limub seede yi, wala siixatul ijaab bi, yooyu yëpp indiwu ko. kan moo ko leeral? sunna. fan la ñëwee ci sunna? bokk na ci ku ñuy wax Abu Daawud mu wax ne laa nikaaxa illa bi wali, mooy sëy mënul am ci lu dul kilifa. bu dee al-Bayhaqi dafay wax ne laa nikaaxa illa bi shaahidayni, mooy sëy mënul am lu dul ñaari, mu am lu mat ñaari seede, lum néew néew day am ñaari seede. Le Coran dit mariez les célibataires d'entre vous, muy ci suratu Nuur, mais ne mentionne pas le tuteur matrimonial, le nombre de témoins requis, ni la forme d'offre et d'acceptation. La sunne ne précise pas de mariage sans tuteur, pas de mariage sans deux témoins. loolu ci sunna lañ ko xamee, mais nekkul ne alxuraan moo ko préciser. beneen sual bi nga xam ne moom la ñuy laaj képp koo xam ne dafay wax ne moom dafa bokk ci alxuraan yu ni mooy in ankartumu sunna a'tuna salatan sahiha min alquran wahdahu hal tastati'un. waaye si vous rejetez la sunna, montrez-nous une prière valide tirée du seul Coran. mënu leen jox julli goo xam ne julli gu wér la bàyyi ko ci alxuraan rek, mënu leen ko. li ñu waxoon rek mooy bu ngeen ko indee mooy wane ne alxuraan ngeen ko jëlee ci ngeen sukkandiku, kon da ngeen a war a sukkandiku ci alxuraan ngir gëm yonent bi ak njàngaleem. su ngeen ko indiwul dafay tegtale ne mënu leen ko génne ci alxuraan, kon da ngeen a war a sukkandiku ci njàngaleem yonent bi ngir mën koo indi, mooy da ngeen a aajo wa sunna. te ñaari kaa yëpp dafay tegtale li ngeen nekk ay caaxaan la. tuub nag du wees, laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru zunuba jamia. bu leen naagu ci yërmande yàlla, ndax yàlla kat jéggalaa kon la, dafay baale bàkkaar yëpp. juum aayul, li aay kay mooy juum nuur ci sa njuumte ne doo ca dellu ginnaaw te xam ne li nga nekk njuumte la. loolu mooy li aay, yàlla ci yàlla musal. loolu mooy xujjaj ak barahin yi nga xam ne ci alquran lañ ko doon jëlee ngir xamal leen ne leen li ngeen nekk kat njuumte la. ñu dikk nag ci mantiqiya, ñu waxtaan ci xel. mooy question bi ñu leen di njëkk a laaj ngir ngeen mën a fàttali ko xam ne li ngeen nekk ay caaxaan la mooy min ayna alimtum anna hadha al mushaf huwa al quran. D'où savez-vous que ce mushaf est le Coran? fan ngeen xamee ne kaamil bii ñu yor mooy alquranul karim, kaamil bii ñu yor mooy waxi yàlla, fan ngeen ko xamee? mooy alquran wasala ilayna bi riwayati sahaba wa tawatur wa huwa nafsu al aliya allati wasalat biha sunna. ومن قبل القرآن بهذه الطريقة ورفض السنة بنفس الطريقة فقد تناقض. ثم من رتب الصور والآيات النبي بأمر الله ونقل ذلك بالسنة
kon naka ngeen mën a weddee sunna di jàpp alxuraan te alxuraan jooju ni mu ñëwee ci ñun mooy saxaaba yi ñoo ko doon nettali ba mu agsi ci ñun saxaaba yooyu doon ko nettali ba mu agsi ci ñun même saxaaba yooyu ñoo nettali sunna ba mu agsi ci ñun le Coran nous est parvenu par la transmission des compagnons et la chaîne continue mooy tawatur. Le même mécanisme par lequel la sunna est parvenue. Accepter le Coran par cette voie et rejeter la sunna par la même voie est une contradiction flagrante. mënul nekk nga nangu alquran te doo nangu sunna loolu mënul nekk c'est impossible. Al amru bila bayan huwa taklifun bila yutaq maanaam ordonner sans s'expliquer équivaut à une obligation impossible loolu mooy mission impossible. dañ leen di jox benn riwaaya benn nettali boo xam ne dañ koy faral dégg lu bari te muy dëppoog li ñu bëgg a leeral muy fam benn buur boo xam ne dafa woon waa dëkk bi ne leen dama bëgg dëkk bi bu fi benn mag des na ñëpp faatu maanaam rayal leen ma mag ñëpp ñu rey ñëpp ba mu des benn mag ñu bàyyi ko fa bi ñu dikkee ci buur ne ko mag ñëpp faatu nañ mu ne leen ndax ñëpp dee nañ mu ne leen waaw buur bi ne leen dama bëggoon ngeen tabaxal ma pale ci asamaan si jox leen dale ñu xam ne ñàkk gaa def la leen buur digal seeni bakkan xaj na ca te def giit mënul nekk baa yombut ñu jaaxle waxtaan ci seen biir naka lañ war a def kenn xamul am ko ne ñun de bi ñuy rey bàyyi woon nañ fi benn mag te ñoo dem laaj ko li buur wax moom lu ci xalaatam ñu dikk ne ko buur de def ñoo digal nañu ñu tabaxal ko pale ci asamaan si te loolu yéeme na mu ne leen buur a ko wax ñu ne ko waaw mu ne leen dem leen ci buur ngeen laaj ko mu rëddal leen plan bi nga xam ne moom la bëgg ñu tabaxal ko bi ñu dikkee ci buur ne ko li nga bëgg day mooy ñu tabaxal la pale ci asamaan si waaye dañoo bëggoon nga ñëw rëddal ñu plan bi ñu xam naka lañ koy tabaxee bi ñu waxee loolu buur ne leen kon day mag des na ci dëkk bi loolu mooy lan mooy buur daf leen a digal loo xam ne waxu leen naka lañ koy defee te loola bu leen waxul naka lañ koy defee mënul nekk mooy dafay nuroog ba ngóor jaayee mbaam ma ne noppee du dem mooy am te bu ko sa loxo laal loolu la ñu woowee mission impossible mooy def loola loo xam ne mënul nekk al amru bila bayan ñu digal la loo xam ne leeraluñ la ko loolu kat taklif la boo xam ne dañ laa toggoo maanaam dañ laa teg loo xam ne mënoo ko yàlla nee na tegul benn bakkan lu mu mënul allahu laa yukallifu nafsan illa wusaha falaw amara salaat walaw amara bis salaat wa zakat wal hajj duna bayaani kayfiyatiha la kaana taklifan bil mustahil idan al bayan la budda an yakuna jaa min masdarin axar wa huwa as-sunna an-nabawiyya maanaam yàlla boo xee dara ci alxuraan nga def leen ko te waxul naka lañ koy defee te def ga war kon mënul ñàkk am ku ñu leeral naka lañ koy defee te kooku diñu ko leeral mënul nekk kenn ci kudul ki mu yónni ci ñun te kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu moo ñu leeral naka la ñuy defee li ñu yàlla digal ci alxuraan. Je n'impose pas à une âme ce qu'elle ne peut pas supporter. S'il ordonnait la prière, la zakat, la pèlerinage sans expliquer la forme, ce serait une obligation impossible. Il ferait donc nécessairement une source d'explication. C'est la sunna prophétique, c'est tout. mënul ñàkk sunna mënul ñàkk ñu jëfandikoo ko. alxuraan yi yu ni ba tey dañuy wax ne ñoom day alxuraan la ñuy sukkandiku kese waaye ñoom dañuy jëfandikoo sunna lu dul ñu di ko yëg lu dul ñu xam ko. mais les coranistes appliquent la sunna sans le savoir. alxuraan yi ñu tabbixuuna sunna doona an yasharu dañuy jëfandikoo sunna julli ndax lan boo leen laajee naka ngay jullee naka ngay jàppoo naka ngay defee tashahhud dañ lay tontu wala boog da ngay gis ne li ñuy def niñ koy defee ñu ngi ko copier ci sunna ak donte am na ci mbir yoo xam ne niñ koy defee ak ni ko sunna di defee dafay wuute waaye du génn sunna maanaam bu dul woon sunna noonu ñu ci mën a defee sax duñ ko xamee noonu loolu ñu ci jot a am ko néew duñ ko ci am ñoom kon mënuñoo ñàkk ba ñu jëfandikoo sunna ndax sax dañ koy jëfandikoo te yëguñ ne ñoom ñu ngi koy jëfandikoo ba tey dafa am ci ay mustalahaat yoo xam ne dafay ñëw ci alxuraan li ñu waxoon ci jëlbeen gi jàng arab taxul a xam alxuraan taxul a xam li alxuraan di wax mustalahaat yooyu faaw ñu détaillé la ko jàngal ak nga mën koo xam bokk na ci loolu maa hiya as-salaat tahdidan naka la ñuy jullee boo julli nooy def woon waxtu yooyu yëpp mënoo koo xam ci alxuraan maa nisaabu zakat ñaata nga am ngir mën a joxe azaka kañ nga koy joxe mënoo koo xam lu dul ne na ko jàngal manasikul hajj anwaa'u riba yëpp alfaaz la yoo xam ne ñëw na ci alxuraan amaana faram-fàccewuñ alfaaz yi taarifuñ ko fan lañ mën a fekk bayaanaat yooyu ñu ngi ko mën a fekk ci sunna nabawi kon fa man ankara sunna ajiza an tatbiqil qur'an aslan képp koo xam dafa weddi sunna dafay lott ci jëfandikoo li alxuraan digle qu'est-ce que la salaat exactement kon nit ki bu bëggee jëfandikoo alxuraan mënul ñàkk mu jëfandikoo sunna ci bu wér partie 5 bi mooy subhaat yoo xam ne ñi ñëwee alxuraan yi yun dañ ci am problème mooy des fois ni ñuy firi alxuraan ji ci la ñuy juum wala dañuy am problème mu dégg alxuraan ñoom xuraan yoon dañuy wax ne alxuraan fii tibyaanun li kulli shay
mooy alxuraan lépp ci nekk lépp la ci yàlla leeral loolu njuumte la boo xam ne dañoo déggul li alxuraan wax ndax yàlla daf ne wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in mooy dañoo wàccee ci yow alxuraan ngir leeral lépp waaye ngir leeral lépp googu am na ku ko war a def mooy li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim yàlla daf na yonent bi alxuraan ji kat dañ ko wàccee ngir yow nga leeralal li ci nekk leeralal ko nit ñi kon fal bayaanul kaamil yakunu abra nabi maanaam mënul nekk ci lu dul njàngalem yonent bi yaani fii usuli diin amma tafasil fa axaala ilayhi bayaanu nabi sallallahu alayhi wasallam maanaam nit ki daal mënul jëfandikoo li alxuraan jàngale lu dul mu topp njàngalem yonent bi bu dee ci seeni wax ne alxadis mawdua wala yusaqu bi maanaam les hadiths sont fabriqués et peu fiables dañuy wax ne ahadis yi dafa bari loo xam ne wala boog sax lu ñu fabriqué la loolu lu authentique loo xam ne mën nañ ci jàpp ne ci yonent bi la jógee source bu fiable la loolu fi ñu koy waxee mooy li ñu leen waxoon sànq même fi nga xawaan ji nga jàpp ne yow moo wér fa mu jógee ni mu jaar ba agsi ci yow noonu la sunna foofu la sunna jógee foofu la jaar ba agsi ci yow ñoo bokk même tracé bu ñu jaar beneen bi ci des mooy ulamaul hadis yi dañoo teg ay règle ay xam-xam yu concret yoo xam ne yu wér la yoo xam ne kenn mësu koo gis ci histoire doomu aadama xam-xam yoo xam ne da ngay xam ne lii mbirum yàlla la moo ko def ci xel doomu aadama yi ko teg ngir ñu mën a sàmm diine ci mel ne ilmul jarh wa taadil ilmu mustalahul hadis yi ay xeeti ulum la yoo xam ne niñ ko organiser dafa yéeme ku ko xamul xamoo te maîtriser ko sax yombut anam biñ ko defee dafay ñàkk diine dafay protéger diine wa manhajun ilmi naqdi la masila lahu fi taarix al bashariya wujud al ahadis al mawdua la yusqatu al sahih tamaman kama anna wujud al nuqud al mudayaf la yaani ilqa al nuqud al asila maanaam nga ne ci ahadis am na ahadis yoo xam ne wérul ndax loolu dafay tax ñu bàyyi xadis yu wér yi déedéet mooy comme ci dañoo nekk ci côté mantiqi bi mooy ñu ne la ndax yow nga gis ne faux billet am na ndax loolu dafay tax ñu ne léegi xaalis yu baax yëpp dañ koy bàyyi déedéet faux billet am na dañuy fexe xam naka la ñuy xamee faux billet ay machines yu tax nga xam ne lii faux billet la wan la ne xaalis original lii ak lii ak lii lay composé wu lii ak lii moo ciy nekk xaalis faux bi boo ko gisee nii ak nii lay mel nii ak lii du am lii du am lii règle yooyu ñu la tegal nag boo ko toppee ci ngay xamee xaalis bu baax ak bu baaxut di nga xamee xaalis bu original ak faux naka noonu règle yi boroom xam-xam yooyu teg ci ngay xamee xadis bu wér ak bu wérul ak tamit maanaam pourcentage wéradéem fan la toll est-ce que dafa wéradi à 100% est-ce que dafa wéradi à 90% est-ce que dafa wéradi à 80% est-ce que dafa wéradi à 70% dafa wéradi à 60% à 50% est-ce que yooyu yëpp teg nañ ay règles yoo xam ne boo ci sukkandikoo da ngay xam ne lii mat naa jëfandikoo wala mat a jëfandikoo mat naa gëm 100% wala nangam da ngay xam degré bi ba tey ci seeni wax as-sunna duynat ba'da qarnayni min wafaati nabi maanaam ginnaaw bi yonent bi génne àddina ba mu am ñaari siècle ci lañu bind dajale as-sunna loolu la ñuy wax ba tax ñu ne duñ ko gëm waaye loolu du lay mooy la sunna n'a été transcrite qu'après 2 siècles li ñu leen di wax mooy as-sunna nuqilat safahan mooy la sunna a été transmise oralement et par écrit dès l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam encore le Coran lui-même n'a été réuni en mushaf qu'un temps Abu Bakr après la mort du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Faut-il donc douter du Coran avec le même raisonnement? Ça veut dire que yoon bi nga xam ne ci la ñu jotee alxuraan ci la ñu jotee sunna te sunna gannaaw yonent bi lañ ko boole def ko ci ay téere mustaxilla maanaam téere yoo xam ne moom rek moo ci nekk naka noonu alxuraan jamono yonent bi doonutoon benn téere benn kaamil bu mat boo xam ne lépp minal alif ba alif laam miim zaalika kitaab wala boog alhamdulillahi rabbil aalamiin ba minal jinnati wan naas lépp ci nekk déedéet ay suxuf la woon ay saxiifa ay suxuf noo ko mën a tuddee noonu la woon mais doonutoon benn mushaf kaamil mustaxilla boo xam ne lépp ci daje déedéet doonutoon noonu loolu ci jamono Abubakar la te loolu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy defoon loolu ci alxuraan ñeneen ñi ñoo def loolu ci sunna ba mu agsi ci ñun kon naka nga mën a jàppee lay weddi li loolu mënul nekk ci ni ñuy tëjee mooy dañuy indi rek ñetti nixaat yoo xam ne dañ koy tënk ci ñoom ñu xam ne nit ki mënul topp alxuraan rek te du topp sunna lu mënul nekk bi ci njëkk mooy yaawaduuna alxuraan bi riwaayati saxaaba wa yuradduuna sunna bi riwaayati nafsi saxaaba mooy ñoom dañuy jàpp alxuraan gëm ko ne moom rek lañ war a tegtaloo teg ko ci fan ne alxuraan jooju mi ngi bàyyi ko ci saxaaba yi ba noppi bëgg a weddi sunna bi nga xam ne moom tamit saxaaba yi nettal alxuraan yi indi ci ñun alxuraan yi def ba alxuraan agsi ci ñun yi bind alxuraan ba alxuraan agsi ci ñun ñoom ñooñu wax ne lii mooy alxuraan lii mooy sunna ñoom ñoo wax même wax ji ba noppi nga bëgg a jàppalee bàyyi li loolu mënul nekk ba tey yutabixuuna ibaadaat salaatan wa sawman wa xajjan wa rasuha kaamila min as-sunna duna an yash'uru li ñuy jëfandikoo yëpp ci xeeti jaamu yàlla yi ñu ngi ko jëlee ci sunna ci lu dul ñu koy comprendre wala boog ñu koy xam yëguñ ne sax li ñuy def ci sunna la bokk ba tey yuradduuna sunna bil qur'an dañuy dàq sunna ci alxuraan wal qur'an nafsu yaamuru fi xamsati mawaadi'a alal aqal bi ittibaa'i sunna maanaam alxuraan lum néew am na
juróomi bërëb yoo xam ne tudd na ci ne dañoo war a topp sunna ba noppi yow nga ne alxuraan ngay jëfandikoo ngir dàq sunna loolu daa mën a nekk. mbokk yi nañu indiwaat suñuy xel nañu delluwaat ci yàlla àddina jarul lenn li beneen bi nga xam ne nag dañ leen koy wax amaana dañ ci gën a lot sax ndax mënuñ ko mooy aantini salaatan saxiya min alquran waxdahu niñ ko waxee in faalu batala madhabuhu min addaaqi wa in ajazu i'tarafu bi xaajatihim li sunna buñ la indilee jënn julli gu wér ci alquran mooy dafay tegtale ne seen madhab boobu baaxul alquran ji ñu jëfandikoo ba tax ñu indi ko moo leen digal ñu topp yonent bi ak sunna mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam te buñ lottee ci indi ko mooy tegtale ne ñoom kat aaja woo nañu sunna ngir man ko indi xul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah yàlla dafay wax ne si vous aimez Dieu suivez-moi Dieu vous aimera bu fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla fattabi'uni yuhibbukumullah allahumma hdina wahdi dallana wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in mbokk yi foofu la ñuy yem ak yéen di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala mu boole ñu jéggal te jubal ñu nangul ñu suñu jaam yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf